أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba kon ñu ñëw ci naafilay guddi weeru koor bismillah ku julli ci guddi gi njëkk ci weeru koor fukki rakka bu ci ne mu jàng ca Faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak lixlaas mooy xul huwallaahu ahad lu ci ne ñaari yoon yàlla dana ko araamal ca sawara te bu ñaanee aajoom yàlla dana ko faj. ñaareelu guddi gi ci weeru koor ku ca julli juróom benn rakka bu ci ne Faatiha ak inna aataynaakal kawsar fukki yoon dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defe te des na ko bindal tiyaabay junni aj ak junni omra ak yoolu ku saraxe junni dërëm mel na ne it ku seeti junni ñu wopp ak ku gunge junni néew ak ku jàng ab kaamil te des na ko ca bindal itam tiyaaba ju ëpp jaamu yàlla ak juróom ñaar fukki at. guddig ñetteel ga ci weeru koor ku ca julli juróom benn rakka bu ci ne Faatiha ak inna anzalnaahu ak kaafiruun lu ci ne ñeenti yoon dana mel ne ku goreel junni jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor wodd junni ñu rafle lele junni ñu xiif des na ko ca bindal itam tiyaaba ju toll ne limu njanaaw yi ci àdduna yépp te des na ko ca defal lu ñuy defal jaami yàlla ya gën a baax ak ñi dee ci xere te deesu ko fitnaal ci bàmmeelam deesu ko ca mbugal itam. guddi ñeenteel ga ci weeru koor ku ca julli ñeent rakka bu ci ne Faatiha ak kaafiruuna ñetti yoon dees na ko bindal tiyaabay jaamug junniy nit te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu doon jullee. guddig juróomeel ga ci weeru koor ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne Faatiha ak alam nashrah ak qul huwallaahu ahad ñetti yoon mel na ne ku aj junni yoon umra junni yoon des na ko musal ci ak ñàkk des na dolli wërsëgam te araf wu ci nekk des na ca bind ñaari malaaka yuy far ay ñaaw téefam di bind ay yiwam di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu si déwén te bu faatoo des na ko bindal tiyaabay ku dee ci jihaad te des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na ko musal ci mettitu dee te faw dana am ngërëmul yàlla te bu faatoo des na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana mu di ca xéewu ba keru bis pénc. guddik juróom benneel ga ci weeru koor ku ca julli ñaari rakka bu ci ne Faatiha ak qul huwallaahu ahad fukki yoon ak ñaar mel na ne ku julli ci maxaama Ibrahim junni rakka julli ca jàkkay Makka junni rakka saraxe junni dërëm lele junni ñu xiif te bu ñaanee des na ko nangu mel na ne it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yépp bu faatoo it ñu boole ko caña dee ci jihaad te des na ko musal ci mettitu dee te bàmmeelam it des na ko defal mu bokk ci dëri àjjana ya te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ne jant bi di xeeñ gëtt ga gën a neex te dana tabbi àjjana te deesu ko xisaab te ca mboolem yonent yi lay bokk bu ëllëgee. guddig juróom ñaareel gi ci weeru koor ku ca julli juróom benn rakka bu ci ne Faatiha ak kaafiruun ak lixlaas lu ci ne juróom ñaari yoon laaye ju ci ne des na ko ca bindal aw yiw dana mel na itam ku saraxe junniy diinaar te lu mu ñaan yàlla mu may ko ko te des na ko ca bindal tiyaaba yu toll ne li mu bisi àdduna yépp araf wu ci ne it des na ko ca tabaxal njëndi lu rëy ci àjjana
guddik juróom-ñetteel ga ci weeru koor ku ci julli ñaari rakka bu ci ne fatiha ak qul huwallahu fukki yoon ak ñaar araf wu ci ne dees na ko ci bindal tiyaabay jaamu yàlla junni at dana mel na it ku leel xeetu yonent bi yépp sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman juróom-ñaar fukki at yu mat boole ca màndal leen woddu leen mel na it ku goreel junniy jaam te bu ñaanee yàlla mu nangu te bu dekkee dana dekk waale ak leer te buy jéggi siraat ning melax lay mel te dees na ko ràmmuloo juróom-ñaar fukk ñoo xam ne sawara yayoon na leen guddik juróom-ñeenteel ga ci weeru koor ku ci julli ñeent rakka bu ci ne faatiya ak tabbat yadaa ñetti yoon ak qul huwallahu benn yoon des na ko ca bindal tiyaabay muñkat yépp ak santkat yépp te dana mel ne wàcce na ab kaamil te des na ko ca bindal tiyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaani ko julli te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tiyaaba ba bis pénc ba te yàlla dana nangu ak julleem ak kooram te dana ko dimbali dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp te bu bis pénc ba dees na ko boole ci ñi nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqaloo te dees na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp mu dugg ca bu ko neex te deesu ko xisaab guddik fukkeel ga ci weeru koor ku ca julli ñeent rakka bu ci ne faatiha ak ayatul kursi yi benn yoon ak inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar bala moo jóge fa mu ko doon jullee des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te des na ko bindal tiyaabay juróom fukki nit ci way dëggali ak tiyaabay juróom-ñaar fukki nit ñu dee ci jihaad te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññeti àjjana te des na ko ràmmuloo juróom-ñaar fukki nit ñoo xam ne sawara yey na leen yal nanu ko sunu borom defal ci barke borom Tuubaa kon loolu mooy naafila yi fukki guddi yi nga xam ne ñoo njëkk ci weeru koor ak seeni njariñ subhaan rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin